may wax ni Cheikh Tidiane si moom astukan commencé moo la gën ngeen fàtte abonné si compte ku mu sampandool kër moo la gën a baaxoo ngir jot si yeneen vidéo commencé li doom moo la gën a taaw ku mu bokkalum réew moo la cëppi pexe ku mu seetal l'islam moo la gën a muñ kon mooy gaynde tariixa yi ngir jot si yeneen vidéo yi. ma ni Cheikh Tidiane si moo dugg ci nit ñi génn ci boppam tàbbi ci sëriñ si génn ci boppam téyel boppam ba lu may nit ci boppam mu xam ne da koo neex te ma ni Cheikh Tidiane si ku ko bëgg tamit dëgg ci yow ngay góor ngay jigéen ngay ndaw ngay mag ku ne ku ko bëgg tamit dëgg ci yow am nga fayda ndax fu la ñëpp ko am fayda jafe fayda ku ko amul doo am lislaam fayda ku amul doo mun la jariñu sëb sëriñ ndax ku tukki ci dëkkub jàmbur bëgguñu nga ñibbi war nañoo xam ne fa nga dëkk tekki nga fa tuxu ba yàgg nga dellu fa nga jógee woon it ñàkk pexe la ko tuxu am la gënal doo taatan say bagage ba di ko yenuy delloo teyit ko tuxoo ci dëkk naqariw fa kenn fa nga jëm ba ñu ree dañoo yàkkamti bëgg jot si yeneen vidéo yi abonné seen compte Résistance activé notification yi abonné activé